xam nga bind yu mel nii sax baax naa fésal ñaar la ngir fàttali jullit ñi bi ci des tam mooy yee ñi nga xam ne dañoo réere woon mbindum sëñ bi ñu bari ñoom dañ naan sëñ bi day bind di yàllaal boppam te loolu li ko yóbbu mooy seen gàtt xam-xam ñàkk def majalis ak complexe gi langue arabe complexe dëgg-dëgg naqaree firi itam ci wolof bi ci des itam tarbiyawu bu baax a baax ak jéem a xam sëñ bi ci yëral sa bopp te bañ a bokk ci ñi ni net li sëñ bi rek nga jàpp ko fi mu toll ngay gis koo xam si naan la jël benn bayit naan la sëñ bi digg naa moo bind nangam fekk moom bayit woon nam koy taswiree moom mooy taswir gu mooy lay doon te da nga xam ne li sëñ bi wax ak la mu bëgg a wax sori yoon na lool sax nga xam ne nag sëñ bi wax ji koy séddale am na ci loo xam ne daanaka dañ la koy firi nga doog koo déglu bu dee yow su dee nag boo xam si ab noon buy làqu nga sax yow moom day mel ne dañ lay gëlëmal dañ lay taxayar ba maanaam yow su sëñ bi waxee góos sax yow su waxee jëm droite góos ngay jaar su waxee jëm di joor maanaam càmmooñ nga jëm waxee càmmooñ nga jëm di joor moo tax nag tey ku déglu lii moom dana xam ba xam Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ana lan la digal taalibe yi su ko defee nag yow boo gisee beneen taalibe bu jaar neneen kuy tuddoo taalibe jaar neneen nga xam ne lu bokkut ak lam bindoon ndax bind mi moom yóbbante wu ko kenn suñu borom dogal na moom mbindam yomb naa xam lool ndax mësta wax lam an xumaalam yu fi di mësta dëgmal lu amul njëriñ lu Sëñ Tuubaa bind ñu xool naan lii de jaru woon mu koy bind loolu la kenn mësta gis moom waaw mbind mi njëriñal àdduna ak alaaxira ci nekk te itam ku wér la maanaam ku constat la maanaam fa mu ne du fa jug ndax waxfir li kulli muslimin wa muslima waxfir li kulli muminin wa mumina waxfir li kulli muxsinin wa muxsina adabta faral li si waanaa ko lay saykonu muminan lay saykonu musliman lay saykonu muxsinan soo ko xoolaatee ci mboolem bind mi da nga koy gis mooy liimaan lislaam lixsaan ñetti wasi diine yooyu te diine moom bu dee tegu na ci ñetti was lu mu togg rek nit ñi mën koo jëfandikoo waaye daa am ñoo xam si yaakaar ni diine tawxiid rek la di tuddee seen bopp xuraani yoon am ñoo xam ne dañ naan déedéet fiq la ak tawxiid di tuddee seen bopp ay salaf waaye ñooñu boo leen xoolee ñii dañuy soox ñii jeng daay waaye ñii doxinu jub moom ci diine mooy ñi teg ñetti was muy liimaan lislaam lixsaan ndax fiqkat fi mu toll nii du àtte koy ngistal jëfi biir yi du ko àtte ngistal fiq du ko àtte du àtte ko iñaan feeg jëfewu ko te iñaan maam bu nekkee sa xol nit bu amee lu ko neex rek loola naqari la yow loo xam ne yaa ngi def bàkkaar yooyu mooy bàkkaar yi nëbbu nga xam ne bokkul ak wax lu dëgg ci kaw lay nekk bokkut ak rambaaj yooyu yëpp bokkut ak njaala ndax yooyu yi biti la waaye yu biir yee gën a bon ñu bëri nag moo boof seen xol ba duñ nangul sëñ bi di ko teg itam ay tuuma kon nag ma ñëw jéem a firi sama kéemtalaay kattan ba xam luñ ciy dégg bismillah yawmal xamiisi fii rajab nga mel ne ku tedd ki moo ko bind firi am mbindam nag dafa yomb lool ci ku yàlla dimbali jafe itam lool nag ci koo xam ne day jéem rek moo tax waaye dana am maanaa buñ ko mën a déggee rek nga xam ne su keneen ku ma sut ñëwee dana ko gën a mën a leeral nu raw ni ma leeralee man tam ngir bañ mu gudd lool rek ma def ci tafsirul lafziyu firi ko ci baat li ma ci xam indi tuuti itam ci maanaa yi li ma ci jàppandi xam naa bahru rajas la ko bindee bahru rajas nag mooy ñetti mustafilun yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muxsinin yaa mutaalliquuna yéen way aju ñi ci man kunu nekk leen wala kunu man nga wax dëggal leen muminina seenug jullit wa muslimina ak seenug jibal seen bopp seen borom taatan ci topp yàlla na ngeen nekk di topp yàlla dëggalee ko seenug jullit dëggalee ko itam nekk di ay way gëm wa muxsinin te doon ay way rafetal wala dëggalee ko doon ay way rafetal waajahtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluha waqra'ul fasiha waajahtukum jëme naa leen dëgmale naa leen bi haadihi wasiya ci gile dénkaane faltaqbaluha na ngeen ko nangu rek na ngeen ko nangu ci jëfe ko waqra'ul fasiha te ngeen di jàng lu leer bu dee wëri ngeen itam liñ bind te leer moog lii daal ñooy méngoo mumtasiliina kullama bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar mumtasiliina ngeen di way jëfe kullama amara rabbukum
lépp loo xam si amara rabbukum bihi seen boroom digle na ko da ngeen di jëfe mboolem lu yàlla digal allazi moom nga xam ne hadaakum wa amar moo leen dundal jubal leen ijtanibu jumlatama anhu naha rabbukum allazi hada sawinnuha ijtanibu na ngeen teet mooy wattandiku rek jumlatama mboolem loo xam ne naha anhu rabbukum seen borom tere na ko allazi moom ma nga xam ne hada moo jubal sawinnuha warom xel ya wala way sell ya lakkum talabtu minhu xufraanan yadum tuubu maan li rabbina albaaxil xadim doy doow satar wu njëkk wi nga njëkk firi ni tuub leen maan mboolem seen li rabbina jëm ci sunu borom albaaxi may aji des alxadim may aji jiitu itam moom ma jiitu ñëpp te fi mujj ñëpp lakkum waaye sàkku naa lakkum talabtu sàkku naa minhu ci moom sunu borom lakkum ñeel leen xufraanan yadum njéggal gu sax xuzul xalaala watrukul xaraama wal tatlubu bil waraxil maraama xuzu jëfandikoo leen wala jël leen alxalaala yu dagan ya watruku te ngeen bàyyi alxaraama yu araam ya wal tatlubu te ngeen sàkku almarama sàkku téef la bil waraxa ci sàmm waaw na ngeen di jëfandikoo lu dagan tey teet lu xaraam te sàkku li ngeen di sàkku ak sàmm man akalal xalaala arda rabba amal xaraamu fa huwa yurdil xibba man akalal xaraama képp ku lekk lu dagan arda rabba dana gërëmloo boromam amal xaraama ndaal lu araam nag fa huwa moom yurdil xibba day gërëmloo noon ba iblis bu sañoon kenn du lekk lu dagan yaa ayyuhal ibaadu ruumu bittuqaa karama baaxin jaazibin sallirtiqa yaa ayyuhal ibaadu yéen jaam yi ruumu sàkku leen bittuqaa ci ragal yàlla ndax dafa mel ne leen lu waay sàkkoo lu ragal yàlla mën naa bañ a am luñ ci sàkku karamu baaxin tedd ngay aji des ji jaazibin mi aji xëcci sartiqa boromuk jaamu yàlla boromuk yéeg ci ay jaam sàkku leen jaamu yàlla te ak ngëneel la ca nekk ak teraanga ja ci ragal yàlla safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lam yuqbala safiha dese na mooy xel ma des na lool man ka nga xam ne yatlubu jannatin day sàkku ay àjjana bila ibadatin ci loolu ay jaamu yàlla fa innahu na ko kookee lan yuqbala di su ko nangul sàkku tif la waaw si mu ne ki mu jàppee ne ku dese la daal mooy ki nga xam si daa bëgg àjjana te nangul jaamu yàlla faaza allazi aqbala lil xayraati bi tawbatin min jumlatil xasraati faaza texe na allazi ka nga xam ne aqbala lil xayraati dëgmal na yiw ya bi tawbatin ci tuub min jumlatil xasaraati ci mbooleem jalgati yi ci mbooleem jéggi aw yoon mu ni ki texe daal dëgg-dëgg mooy ki nga xam si dafa dëgmal yiw yi njëkk mu koy jublu nag daa fekk booba tuub na ci mbooleem fakkatal yi mu defoon yëpp nekk ni yaa ayyuhal juhaalu fal taallamu faraa'idal a'yaani wal taslimu yaa ayyuhal juhaalu yéen way réer yi rek réere yi fal taallamu na ngeen xamlu faraa'idal a'yaani farata yi jëmm yi wal taslimu te ngeen rafetal seenug islaam rumtu lakum saadata daareni bi man xamaaniya anil aarayni rumtu sàkku naa lakum ñeel leen saadata daareni texeg ñaari kër yi bi man ca ka nga xam ne xamaaniya mooma aar anil aarayni ci ñaari gàcce yi mooy gàcce ko àddina ak alaxira juttu lakum bi haadihi nasiha wa innaha takfiikumul fadiha bi jaahi man xaada jamia al muminin alayhi taslima muhibbil muhsinin juttu lakum jox naa leen tabe naa ñeel leen bi haasi nasiha ci gile laabire wa innaha te moom laabire gi takfiikum dana leen fekk takfiikumul fadiha dana leen fegal gàcce bi jaahi man ca daraje gi nga xam ne xaada jamia al muminin moo man mboolem jullit ñi moo ci jiitu alayhi yàlla nekk ci moom taslima ñaari selmalay ka nga xam ne
muhibbul muhsinin moo bëgg ko rafetal inna allaha yuhibbu tawaab